président de la République président ci ko do ko ba sa naka résidence du président de la République ci palais de la République résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 bis ne palais xaw na yàgg tuuti mu doon la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñamaat nu xaar ni ba xam kii woote ba ko jot président de la République kooku kan la war a doon fan lay woote salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam kooku. sëñ bi na nga def waay. sant yàlla ba joxal sa tur ak sa sant fi ngay wootee. Boy Ndiaye chauffeur. Boy Ndiaye. waaw. Boy Ndiaye chauffeur. mbaa yaa ngi ci jàmm. ma ne ndax yow Boy Ndiaye chauffeur moo ne sa carte d'identité. ah. Boy Ndiaye chauffeur moo ne ci carte d'identité. waaw yow bu ma nee la Boy Ndiaye chauffeur kay yow déggal ni Boy Ndiaye chauffeur la rek nga wax ak man ak la nga bëgg a wax ak man rek. Boy Ndiaye la waral sa woote ci palais. waaw kay waay. ah dama bëggoon a wax ak président. waaw. ni ko wax dëgg yàlla ñun chauffeur si sonn nañu. lu leen sonal yéen. waaw ndax li ñu sonal mooy wàññi gi nu wàññi client yi ñu doon yab loolu dafa noo metti. waaw yow loolu maître président joxe na nee na léegi na ngeen toog place normale yi ñu toog ko. waaw déet place normale yi buñ ko toogee xam nga ñun wax dëgg yàlla lañu daan may dégg nga maam asuweccit mooy ñiy taxaw ci biir. ñii lan. ñiy taxaw ci biir tata yi xam nga taxaw boobu bu amatul mooy réew mu tas la dootul am macaat. waaw yow Boy Ndiaye nit nga yow. yow Sénégal ñoo nga yow feebar bi ba léegi mi ngi ci réew mi génnagul ah. waaw dee yaa ngi gën a yokku. waaw ñi bañ dajaloo mi ngeen yéen safoor si ngeen di ñaan pour ay nit ñuy taxaw. dama ni feebar baa ngi ci réew waaye dañuy dund ak moom laa wax. waaw dund ak moom kay mooy président def lim def. waaye dama ni der bu ñuul lañ yor feebar bi duñu rey. yéen mën leen bu ma fontoon feebar bi mën nañoo fene waaye duñu rey. wax yooyu mën leen koo bàyyi. ay der bu ñuul lañu yor feebar duñu rey duñu nangam. léegi nag. waaw dama bëgg président xam lenn. lu muy xam. nee ko. waaw. chauffeur si nee nañu mu am as tuut suñu dimbalee. dimbalee lan. waaw ñun chauffeur si. xanaa dimbaleeti. waa déedéet ndax lam dimbalee woon baax na waaye tuuti na. tuuti na mooy lan. léegi nag bu fekkee amul as tuut suñu mën a dimbalee ñu yokk paas yi. waaye yow man la xaw ma xam nga Sénégal yéen luy seen problème. lu tax buñ leen joxee tuuti nga ni déedéet mën naa ëpp lii lu tax. wa ndax loole ñoo ko moom. lan ngeen moom. ma ni ñoo moom koppar ya. yéen président comprendre leen xam leen ni oto yi dawalatuñu amatul lan daan am mu jàppale leen jël xaalis jox leen ngeen naan na ko yokk pour lan lu tax mu koy yokk. da koy yokk kay ndax ay borom kër lañu dañoo war a jënd soble jënd pomme de terre jëndum xar jënd dégg nga maam yi jëm ci waañ te dara sotteegul léegi daal bu président mënul loolu ñu jël suñuy jumtukaay yokk suñuy paas yi man ñoo jàppale. ñu mën a def suñu mbir déglu ma wax la. looloo mën a nekk. gendarmerie ngi ci tali bi police ngi ci tali bi bu ngeen fi yokkee paas yi bu ñu leen dénoncé oto yi dañ leen di fourrière. ma ne bu leen neexee boole leen ci armée bi ak sapeur ak eaux et forêt ñëpp nu darnu daanu yokk te doo ko faj te président sax du ko faj léegi mu jaax. léegi wuy ma sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj mooy président lancé nañ appel man maay porte-parole tous les chauffeurs du Sénégal pare nañ pour liñ la laaj boo nu ko joxul ñu yokk paas yi te kenn du ci man dara laa wax. léegi votre correspondant n'a pas été pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.